أعوذ بالله سميع العليم من شر إبليس الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بركة الشيخ الخديم خرجت يوم سبت ثامن العشر لخدمة المختار في شهر سفر سبب غيبتي أن الله أراد أن أنال من حجاه أن أكون صافحا لقومي وأن أكون خادما في دومي بقي درس ننتي sunu ñaar fukkeelu waxtaan ak juróom ci waajal màggal gi nga xam ne mooy màggalu Tuuba màggal gi nag xam ngeen ne nettali nañ leen li nga xam ne mooy jaar-jaari Cheikhul Khadim li ëmb gan ak jamonoom ak am njàngam ak i jaar-jaaram ak i sañ ci dëkkam ba ci dëkk bii di Touba andil nañ la yéen tukki bi nga xam ne defoon na ko ci géej gi muy fi mu demoon muy Gabon andil leen it retour bi muy ñibbisi bi andil leen gànnaar andil leen it yëg xew ca gànnaar andil leen it ñibbisi gi ñibbisi waat Sénégal andil leen Thièyène Jolof waaye andil leen it dox bi mu doon dox jógee Jolof jëm si Bawal muy Njaaréem 1912 andil leen it lenn ci xew-xew yi nga xam ne moo nekk ci Njaaréem loolu nag ci la ñuy bu yëndi su ko defee suñ ci jógee nag door a jàll fi nga xam ne moo waral bis bii muy màggal gi sabab bi tax màggal gi am ak na ko sëñ ba doon santaane ak la ca aju yëpp waaye mu bokkaat ci xar baax yi nga xam ne amaat na ci sëñ Touba am na benn xissa bu am solo boo xam ne si sëriñ Muxtaar si moo ko nettali mu wax ne sëriñ Farlu Mbàkke ñaareelu xalifa Seexul Xadiim dañ ko wutaloon ab néeg ca ndokk bis bi mu demee nag war koo sañ ci ba mu demee ñu tegal ko benn bank ci yéen ba mu toog di waxtaan ba mujj sëñ Muxtaar si daal ne Sëriñ Tuubaa nee na woon Cheikh Mamadou Fadel ne xëj ne waxtaan wi day am na brax kon na ñëpp maase déglu ba mu waxee loolu sëñ Muxtaar si daal di wax ne benn bis day Sëriñ Tuubaa woo na sëñ Mouhamadul Habib yëkkati lenn ci ab jukki jox ko ne ko sotti ko bala ñoo noddu timis wala bu ñuy noddu timis na àgg nee na sëñ Mouhamadou Habib jël jukki ba tàmbali di sotti ba ñuy waaj julli tisbaar Cheikhul Khadim yónnee fa ndaw ne ko jant baa ngi dem ba ndaw la ñëwee wax ko muy wéy di bind ban julli tisbaar ba noppi bay julli tàkkusaan sëriñ bi yónni waat fa ñaareel bu ndaw ne ko boo demee ne ko jant baa ngi dem ba ndaw loola ñëwee mu wéy di bind ba nga xam ne timis a ngi waaj jot mu yónni waat fa ñetteelu ndaw ne ko boo demee ne ko jant baa ngi waaj sox waaye ndaw loolee ba mu ñëwee nag moom da koo téye bi nga xamee ne dem nañ bay waaji julli timis ba kii nodd jóg nodd wala di waaj a nodd Seexul Xadim woo ko ne ko ndigal ban jox la ci ndigal te noonee la ki nga xam ne mooy Sëriñ Mouhamadul Habib daat na ñokket bi mu xamee ne timis jot na jël lam njëkkoon a bind jox ko ku njëkk ka sëñ bi njëkkoon a yónni jël daaja jox ko ki mujj yónni moom ci boppam mu jël lenn ca kayit ya xalima ga ñu ànd di dox wut ci kër Sëriñ Tuubaa bi ñëwee ba agsi mi ngi bind di bind ba bi ñu dugg ci kër gi la toll ci subhaana rabbika rabbil xissati xamaa yasifuuna wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin gannaaw bi nga xamee ne julli nañ timis ba noppi sëriñ bi daal di woo sëñ Malick Ndiaye ne ko ana fare yi mi ngi fi
mu ne ko ñi fi julli indi woon de ñu ngi fi mu ne ko wol ma leen ñoom ñëpp ñu ñëw bi mu ñëwee Sëriñ Tuubaa wax leen ne leen waaye laata muy wax ak ñoom dafa xool mbind ma nga xam ne sëñ Mouhamadul Habib bind na ko mu déglu ko déggu ci dara mu xam ne lépp jaar na yoon mu ne naa leen xamal ne day addina bii de fépp fu lu baax ne sama dindub Tuubaa bi njéeréem ak sama xasida yii ñoo ko fa yóbbu ma bëgg leen a xamal ne nag noonu addina taxunoo jóg te lim ni tee jóg nag lu fi xaj des na ko fi def daane bis bi nga xam ne nag suñ borom dafa woo malaayika yi woo jinne yi teg leen fi benn barab daal ni cas sama xasida yëkkati na ana kan moo tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci lii nee na mën a ñokket ne ko man mii maa ko def nee na mu yóbbu ma ba ci fa ko sopp mu teg ma fa ne ma doo fekkee li may defanteeg sama jaam yi daal di del si yoonu ñaareel wa ne ana kan ñi nga xam ne mënuñoo taalif te mën a bind ñu ne ko ñoo ngi nii nee na mu yóbbu leen ci ruq ne leen du ngeen fekkante li may defanteeg sama jaam yi yoonu ñetteel ba mu ñëw ne ana kan moo mënta taalif mënta bind te mën a jàng ñu ne ko ñoo ngi nii mu ne dikk leen yóbbu leen ci ruq ne leen du ngeen fekke li may defanteeg sama jaam yi yoonu ñeenteelu mu dikk ne ana kan moo xam ne mënta taalif mënta bind mënta jàng waaye mën naa jël alalam di ko def ci ñoom ñu ne ko ñoo ngi nii mu daan leen di yóbbu ba fa ko sopp mu ne leen yéen du ngeen fekkante li may defanteeg sama jaam yi yoonu juróomeel ba mu dikk ne ana kan ki nga xam ne mënta taalif mënta bind mënta jàng amul alal ju mu joxe waaye dana fekke fi ñuy jànge mu defa fanaan ba bët set ñu ne ko ñoo ngi nii mu daan ne ñëw leen bu ngeen fekkee fi may defanteeg sama jaam yi kon loolu mel na kenn muccul ci sëñ Tuubaa loolu am mbir mu am solo la di xikma boo xam ne sëñ Maxtaar si moo ko nettali Cheikh Mamadou Fadal ci ndokk ci néegam bi mu doon sañ si am na benn tubaab bu mas a ñëw ci sëñ Tuubaa ne ko dañ maa yónni ci yow sëñ bi ne ko bismillah mu ne ko booleem nit ku weex maa ci raw waaye yow it mboolem nit ku ñuul yaa ci raw sëriñ Tuubaa ne ko ak ku weexit mu ne ko damaa bëgg laa laaj ñaata taalibe nga am ci jullit yi sëriñ Tuubaa ne ko ku sëgg teg sab jë ci suuf siggi di ñaan suñ borom kooku sama taalibe la mu ne ko waxuma loolu ndax Tijaan a ngi fi Xaadir a ngi fi ak ñeneen confrères léegi nag ñaata nga am ci ñoom mu ne ko dama ne ku sëgg di julli teg sab jë ci suuf siggi di ñaan kooku ci sama njaboot nga bokk ndax booy ñaan ci sama daraja la ko suñ borom di nangoo kon soo nangoo ak soo nanguwul lépp sama taalibe nga mu ne ko baax na léegi li ma lay laaj mooy muy point bii nga xam ne moom laa la bëgg a laaj coono bi nga xam ne toggoo nga ko ak fi ñu jaar ak yow teg la ay nattu ndax jàpp nga ne bis dina ñëw da ngay fayu sëñ bi ne ko ndaw loo xam ne day xëy ci tool kenn du laaj ndaw la fu muy xëy da ngay laaj ka koy xëyloo ba xam fan lay xëy lii nga xam ne nag moom nga jàpp ne mooy am bis bu ma ko sama borom santoon ci yéen danaa ko def mu daan ne ko gis nañ ne impôt yi dañ koy laaj ci nattuwaa réew mi mu tënu ticc te yow gis nañ ne addiya ji ngay laaj muy ñaar fukki yeeg juróom-ñett day ëpp ba nga ne doy na ana lan moo ko waral mu ne ko da ngeen a moom bitt gi moom biir gi mu ne ko dégguma yooyu wolof mu ne ko Jurbel gii de wala njëreem taax yi fi nekk ngeen def ko fi tey buñ ko duyoo nag wurus ba mu fees moom wurus bi ngeen moom tabax yi mu ne ko li nga yor moo gën li yor mu ne ko sikkuwul am na beneen tubaab bu mas a dikk ci moom ne ko dañ maa yónni ci yow ma am nag lu ma la bëggoon a laaj loo xamee ne nii nag bëgguma ciy dégg lu ma naqari Sëriñ Tuubaa ne ko doo ci dégg day lu dul dëgg mu ne ko tàmbali nga de kon waaye li ma lay laaj day mooy yonent yi nga xam ne soloo nañ leen
te kenn mosu leen a yónni ñaata yonent la mu ne ko téeméeri junni yonent ak ñaar fukk ak ñeent mu ne ko yonent yi ñu yónni tañ soloo leen nag ñaata lañ mu ne ko ñetti téeméer ak fukk ak ñett mu ne ko waa ulil asmi nag ñaata lañ mu ne ko Muusa Nuuhin bay commencé bëgg di lim mu ne ko ñooñu duñ ay yonent Sëriñ Tuubaa ne ko fen nga ka ko doon jottali ne ko man day loolu ñëmewuma ko wax mu ne sëñ Masamba jege sil fii sëñ Masamba ñëw ne ko fen nga mu ne ko fen nga mu neete ko ne ko fen nga mu ne ko fen nga mu neete ko ne ko fen nga mu ne ko fen nga ba muy ñetti yoon sëñ Tuubaa ne ko jógal mu jóg mu ne ko jàllal sama gannaaw yàlla def na li gën a gaaw loolu def na ma mooy Muusa def na ko muy Xaaruna lii nga wax boo ca delluwaatee suuf dana la boot tubaab bi ne ko lan la Muusa jote woon ak Xaaruna mu ne ko Xaaruna da koo weddi woon mu ne ko waaye ba mu ko defee la mu koy def am na ca kersa mu ne ko man nag sañ naa ko def te suñ borom du ma laaj lu tax mu ne ko kon nag maa ngi ñëw dem beneen yoon danaa fi dellusiwaat sëñ ba daal di koy yeewi ba mu demee ci kilifaam ga ko yónni woon mu xamal ko nag ne ko man de sëriñ bee boo ma ci yónnee te dutuma ca dem loolu xew na diggante Sëriñ Tuubaa ak ñi nga xamee ne ñooy naar yi wala tubaab yi ak ñi nga xam ne ñooy ñenn ci tal bi Sëriñ Basiiru Mbàkke mas naa ñëw ci sëñ Tuubaa fekk am benn taalibeem bu ko jëndaloon benn jàllaab bi bu rafet ci Maroc andil ko sëñ Basiiru xëy ko sol dikk di siyaare si sëñ Tuubaa bi mu dikkee ba nuyu sëñ Tuubaa mu ne ko Basiiru ana waa gaal jéeri ja nga jóge xam naa yëre yu sol yu rafet yi mu sol moo tax mu wax ko niis tuuti sëñ bi daal na ñokket jóg dem bàyyi ko fa ab diir sëñ Basiiru jaaxle lool te loolee sëñ bi def te mosu koo xam ci moom mu jàpp ne kon mbubb mi mu sol moo tax mu daal ni futeet mbuma tàmbalee for takk-takk yeeg bant yi di ci def niis tuuti sëñ ba na tëll dikk ci moom ne ko Basiiru man kat sama doom addinaa koy bëgg waaye moom du bëgg addina loolu la seq ki nga xam ne mooy sëñ Basiiru Mbàkke ñëwaat na ci Sëriñ Tuubaa benn bis moom sëñ Basiiru Mbàkke bi mu dikkee fëgg bunt bi Sëriñ Tuubaa ne ko ana kan la mu ne Mouhamadou Basiiru mu ne ko exil bi mu egsee mu ne ko foo jógee mu ne ko sa dëkk bee di Tuubaa mu ne ko jógee nga ci sa dëkkub baay waaye sa dëkkub baay boobu ak sa dëkkub nijaay muy Kokki ñoo yem waaye nag am nañ lu ñu waroo ndax dëkk boobu di Kokki ak Touba liñ bokk mooy lépp lu baax loo fa def suñ borom dana fayanteeg yow lu baax loolee nga fa def waaye fi mu wuteeg Kokki nag mooy Kokki lépp loo xam ne defante nga ko ci ab safaan suñ borom dana la fay safaan boobee fayante ko yow noonee nga ko defee ba mu des Touba am na ku ñuy wax sëñ Balla Bousso mas naa ñëw ci Sëriñ Touba am ku mu àndaloon waaj ba jekk wala am fu mu dem Sëriñ Touba ñëw ci bi ñëwee sëñ Touba ne leen yéen de mel na ne waaj ngeen ba jekk ñu ne ko waaw Mbàkke mu ne mbaa defu leen ko waajtaayu mboq ñu ne ko waajtaayu mboq de Mbàkke xamuñu ko mu ne mooy day bari ay mbubb lool ba yor mbaxana génne laar ba ci biti waaye bales ko mën a jariñoo dees koy futti ba mu set teg ko ci taal bi lakk ko kon na ngeen di wattandiku di waajtaayu mboq loolu nag xew na ca fa nga xam ne mooy njëreem kon nag ñu ngi taxawandi foofu ci waxtaanu ñaar fukkeel bi ak juróom fas yéene di ko yéen nag ci màggal gi ci sunu waxtaanu ñaar fukk ak juróom benn su ko defee kon ñu bàyyi ko xel incha allah ñu daal ci fas yéene jublu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu